wa rahmatullah mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu di leen ziare di ñëw fi nga xam mooy Paal di ñëw ci njabootu Cheikhul Khadim Al Haïbou TV ñëwoon ziare si di ñëw ci li nga xam ne mooy Laylatul Qadr di ñëw di ziare kilifa gi sëñ Moustapha Mbacké fas yéene woon am kàddu ñu jokkalante ak moom laaj ko rek ngir bis bi lan moo ko waral ak lan moo waral teewaay bi lépp incha allah rabbuna su ko defee dañuy présenté sëñ Moustapha ñu bàyyi ko mu nuyoo incha allah après ñu commencé laaj ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara ci bis bu tedd bi ñu ne te jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ginnaaw bu ñaanee la mu yàgg ko loolu tuwee waaye di ñaanal bu baax Sëriñ Ibrahima Xujja mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Xabaan suñu borom yàggal ko di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Sëriñ Ibrahima Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abib nga xam ne tey mooy Sëriñ Abib fii ci Touba Pass Fall ñu koy ziar bu baax di ñaan yàlla guddal fanam yàggal ko ci njabootu Sëriñ Abib ba li mu liggéeyal Cheikh Ahmadou Toumé yëpp mu liggéey ko lu kaw a njort rawatina Sëriñ Abib di leen nuyoo nag ci dëkk bu sell te mooy Touba Pass Fall di dëkk Sëriñ Abib Mbacké ñu Cheikh Mouhamadou nekkoon caatum Sëriñ Mouhamadou Xabaan nekk kenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon fi doon liggéeyal yàlla ba daje ak borom tànnoon guddi gu tedd gi daa ko defal bopp moom Sëriñ Abib ndax guddi gi nee na ndigalul sëñ Mouhamadou la ci am ba pare moom moo ko daan taxawul bopp lu jiitu suñu judd ñun ndax bu ñu fàttali ko ci li nga xam ne wax na ko ñun su ma jumla toll na ci juróom-benn fukki at yoo xam ne moom moo ko daan taxawul bopp daan ko defal bopp kon mën naa ne bis bi bokk na ci li ko jëkk a def ci biir Sénégal te nee na avant mu koy dajee di ko woote Touba Pass Fall gii tamit bi muy nekk tout tànk nekk daara nekk ci daara Alxuraan di jàng nee na booba xelam dafa nekkoon ci màggal lan mooy li guddi lay tuxatal te boobu nee na tout tànk la ci saayam waaye nee na bu bis bu musaane ñëw dafa ubbi kaamilu Alxuraan yéendoo ko jàng ba jant bi so te boobu sëñ bëggul ko boobu mi ngi ci daara Alxuraan di jàng bi mu demee ba yàlla may ko mu samp kër ñëw fii ci Touba Pass Fall ba mu fi seet si woon ku ñuy wax moom Marème këram mu ngi fii wala def juróom-ñaari fan nekk fa ba suñu borom wan ko leer gi mu war a dëkk fii muy fii barab bi mu wax kooku nga xam ne moom la nekkaloon ni ko dama bëgg ngeen dakkal ma fii kër ku féeteeg penk ñu dakkal ko fi kër daal koy tudde Mbàkke dëkk fi la nekkoon moom Sëriñ Abib di liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala ci bay ak jur ak yar nit ñi ak teg nit ñi siraatal mustaqim fi la nekkoon moom Sëriñ Abib moom moo doon caatum sëñ bi nga xam caat mu nekk xalifa bëri wu ñu ngi gis ci histoire wax nañ ni fekkente nag ak waajuram waaye li mu nekk ak waajuram bëriwul te waajuram wax na ni amoon naa ci moom yaakaar waaye laataa muy dem gànnaar di fekk sëriñ bi moom sëñ Manoumbe te war na loxoom ci bopp sëñ Abibu wax ni am naa ci moom yaakaar waajuram mu jigéen mi nga xam ne moo ko meññ di soxna Asu Njaay mi ngi cosaanoo fële ci Touba Njigéen ñu koy wax Touba Mbirina mi ngi bokk ci askan woo xam ne askanu xam-xam la ak askanu diine nga xam ne bu dul woon sëñ Touba askan la woo xam ne dañ leen a xamoon ci mbaax xam leen ci ngor xam leen ci diine mu doon ab sërif boo xam ne Mauritanie la bàyyi ko woon waajuram wu góor may sa ndaw Jaañ mi ngi nekkoon ma jooja Mari Njaay nu mbokk mu Alburi Njaay ca Jolof nga xam ne bu dul woon sëñ Touba dañuy wax ni buur la sërif la moom sëñ Abib waaye sëñ Touba ñëw dollee ko ci moo tax mu doon li mu doon koo xam ni ku yàlla mayoon la ci xam-xam ku yàlla mayoon daraja la ku yàlla mayoon wilaaya la waaye soo musaana ñëw ci moom boo dikkee doo ko xam ci moom ndax yarateem ndax dalam ndax bëgg sëñ Touba ndax waaye taalibe yi nga xam ne moom la ko yàlla boole la amul lenn loo xam ne taalibe daana ko soxla ci moom loo xam ne moom mooy dem day santaane ñu ko def daanaka moom mooy dem defal ko boppam nga xam ne ku ci am doom mooy dem tudd ko ci génn àdduna mooy dem taxawal la boppam digal njabootam gépp nga xam ne njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk lu mel noonu ci la leen yar ba tey sëñ Ibrahima mii nga xam ne mooy xalifaam da ne fi mën naa nekk naa moom mat ñaar fukki at yoo xam ne ci ndigalu sëñ Abib la doon nekk di ci xëy di ci gont ba tey jii mu wutu ko di sëriñ Abib jagleelu sëñ Abib nag liñ ci mën a wax bari na ndax misaal mi rek mooy ni mu demee woon ci biir kër sëñ Touba yàlla da koo tànn muy caatum sëñ Manoumbe
waaye da koo tànnoon tam muy doomi si Ahmadou Ndoumbé Mbacké joo xam ni moo fi desoon ci kaw suuf waa kër Sëñ Tuubaa xamoon loolu ci moom bëggoon ko tànn ko ñu bari doon jaxasoo moom ku mel ni Serigne Saliou ku mel ni Cheikh Abdou Lahad ku mel ni Cheikh Mamadou Mourtala ndax maa ngi koy fàttali ko année bu ñu ànd dem ci Sëñ Saliou di ko siyaare ji boobu sax ñoom suñu yëbee mi ñoo ànd keroog waxante ne nag Sëñ Saliou kàddu yoo xam ne ba léegi mooy fàttali image bi day des ci sama xol ndax keroog laa mas a gis keroog nga ni Sëñ Saliou te loolu sëñ teg ko sëñ bi tegoon ak bëgg ko sëñ bi bëggoon moo waral loolu ak waajuram mu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Cheikh Mamadou Mourtala radiyallaahu anhu yàlla na yàlla doon leeram daje nañ fii ci jumaa yi Tuubaa ci benn bisu àjjuma boo xam ne dañu daje di julli juma keroog sëñ Abdou bi dafa dindi kol gi ak kaala gi ak dàll yi di ko nuyu waaye daa jàppaat loxo bi yëkkati ko daal di ko jumaa yi Tuubaa di am na gan caatum sëñ Ndoumbé ak caatum sëñ Tuubaa loolu moom kenn nit ko moom moo ko fekk. ndax Mbàkke mën nañu xam ci sëñ Tuubaa diggante sëñ Tuubaa ak sëñ Ndoumbé silsila bi fi mu soso ba tey ngeen am pasteefu comme ni ñu jot a wax yëpp ci jaar-jaar ak ci pasteefu taxawal bis bi nga xam ni yàgg na ko bëgg ba tey mu taxaw ko ba njabootam ñoo nekk ci di ko taxawal te ñu ngi ñaan yàlla ci barke Seexul Xadim yàlla bu mu nekk seen mujjanteel taxawaay ñun tamit yàlla bu nekk suñu mujjanteel ñëw fii di encore une fois di site bi nga xam mooy Al Haïbou TV tey ndax mën nañ xam silsila bi jaar-jaar bi la moo waral ba tey comme ni nga waxee ni fii ak ban année lañ sos dëkk bi fii. waaw diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ahmadou Ndoumbé yàlla day na waroon a boole ci wàllu bokk ndax boo demee ci askanu maam Maaram ñoo bokk mel ni maam bokk benn baay benn bokk ay ndijaay kon yàlla boole na leen ci wàllu bokk waaye jaxasoo ci wàllu diine yàgg na ndax Maam Mor Anta Sali radiyallaahu anhu yoroon na Cheikh Ahmadou Ndoumbé ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa ak Sëñ Ndoumbé mën naa wax ñoo bokk fi ñu feeñee jamono ndax Sëñ Tuubaa mi ngi feeñal jamono 1853 ci Mbàkke Bawol Sëñ Ndoumbé feeñal jamono 1859 ci Njax juróom-benn at la ko Sëñ Tuubaa magee juróom-benn at la ko Sëñ Tuubaa jiitoo waaye bokkoon nañ daara di jàng ci Maam Mor Anta Sali ndax bi Maam Mor Anta Sali di dem Pataar di wujji Maba Jaxu yóbbaale woon na Sëñ Ndoumbé bàyyi Sëñ Ndoumbé yóbbaale woon na ko bàyyi Sëñ Ndoumbé des fa waaye Sëñ Ndoumbé bàyyi Sëñ Ndoumbé da ko batale woon ak Sëñ Ndoumbé moo Sëñ Ndoumbé di continuer dem ca daara Maam Mor Anta Sali Pataar dem fa jàng daara jooju Sëñ Tuubaa nekkoon na ko Sëñ Ndoumbé di jàng ca daara ji moom Sëñ Tuubaa waaye dem na ba Sëñ Tuubaa moo yore woon ëpp lépp ci njàng mi Sëñ Tuubaa ko doon def wax ni nit ñi dañ daan rocceeku sax di dem ci seeni alliwo Sëñ Tuubaa di leen ko tëral waaye dañuy seetlu ci sëriñ bi ni lu mu jàngal nit ni nga koy déggee du bokk keneen bu la ko jàngalee ba bi Maam Mor Anta Sali jógee mu yor daara ja Mbàkke Kajoor Sëñ Ndoumbé demoon na ca daara ja dañ fa jàng dañ fa xam waaye xam ngeen ni taara xalaxaat bi gudd na trop daara jóg ba mu fa nekkee di fa jàng ba Sëñ Tuubaa xëy benn suur wax ni képp koo xam ne aw jàng moo la fi indi woon mën ngaa jël téere te dem koo xam ne ëllëg yow la xaar bi moo la tax a jógit mën ngaa jël sa téere dem suñu borom daal xamal na ma yeneen yoon mu bokkul ak jàngale wax nañ ni am na ci ñoo xam ne ña nga xam ne jàng moo leen fi indi woon dañoo jël seen téere te dem te ña fa resté te toog Sëñ Ndoumbé ca la bokk daal di jox boppam Sëñ Tuubaa 1884 boobu ak léegi tàqaliwu ko ak sëriñ bi mat fanweeri at yoo xam ne tàqaliwu ko sëriñ bi ba sëriñ bi mu dem ci géej gi bokk na ci ni Sëñ Tuubaa mu jaw xal ndax bi mu dénkoo Maam Cerno njaboot dénk ko Sëñ Baara Sëñ Fallu Sëñ Mudu Mustafaa dawoo Sëñ Ndoumbé ne ko daara jaa ngi noonu demal ni ko daara jaa ngi noonu Sëñ Ndoumbé daa xam ne Sëñ Tuubaa daa dem daal seen dëkk bi ñu ko sàccee liggéey ji moo tax sëñ Moussa Ka borom keroog ba Bamba ne mel ne tabbi ci géej gi dina ne mes gëm-gëm ñu yàqu yaakaar tas mu doon tool ba mag ba baa ko jox mbindum loxo ñu ko jëw nañ nga tool bi yaay borom jaari baykat mu métti na mbooleem murite mun leen Maam Cerno mat na yeewu leen bu leen nelaw liggéey leen te jox ko Bamba kooku mooy Cheikh Ahmadou Ndoumbé kenn demee sëñ Tuubaa mën naa ne yàgg na digal dëkk bi bañ ko sànceeg léegi yàgg na waaye année bi sëriñ bi ñëw rek laa mën a xam ndax sëriñ bi yàgg na fee ñëw
kër sëñ Tuubaa nekk fi di jaamu yàlla liggéey bis bii nga xam ne tey jii moom la ñuy tiital ci Laylatul Qadr bi sëriñ bi moo ko fa taxawal amoon ci ndigal nag njabootu sëñ Tuubaa gépp ñu la ko waxee sare njabootu sëñ Tuubaa gépp am na ci seen ndigal am ci seen ñaan am na ci ñoo xam ne sax yàlla dogal na suuf si may wax teg nañ ci seen tànk suñu amul kan jërëjëf waaw jërëjëf waaw jërëjëf kan yaa ngi dégg am na sax njabootu sëñ Tuubaa yoo xam ne yàlla dogal na seen tànk teg nañ ko fii am na ci koo xam ne bi mu ñëwee sëñ Abdou Lahad mën naa ko nett dafay ñëw fekk sëñ bi defal lu ay pré sàkket yu rafet booba xam nga wëtër moo xew ak pré sàkket sëriñ bi ñëw seet si ko siyaar ko daa koy xamal ni ko barab bi kat rafet na sàkk sa ëbbi bu sa sàkkete rafet na waaye daa bàyyi ba sëñ Abdou Lahad ñibbi ñu sëf lu pré sàkket yooyu wax ne nañ ko yóbbu Touba Belel jox ko addiyee sëñ Tuubaa pour wan ne moom bëggul woon dara bu liggéeyal sëñ Tuubaa ak joxe addiyee ndax waaye boobu ci la nekkoon ba yàlla dogal ko xalifa si Ahmadu Bamba Mbàkke ci histoire doo gis xalifa caat mu nekk xalif amul ci histoire boo ko gisee moom ndax ñaare bu sa bàyyi diggaan dana fekk daal di nga jàng xam nga waaye caat mu nekk xalifa amul ci yoonu murit histoire yëpp boo xam ne yaa nekk sa baay yaa nekk sa caatu mbaay nekk dem ba nekk sa xalifa baay ci sëriñ Abibu Mbàkke laa ko gisee sëñ Tuubaa ne ko maa lay tànnal sa njaboot sampal sëñ bi tànnal ko njaboot am na ci ay doom yoo xam ne sëñ Tuubaa di tudd am na ay doom yoo xam ne sëñ Tuubaa joxe seeni tur am na benn góor yàlla bu mag boo xam ne dafa feeñu sëñ Tuubaa ne ma bëgg nga tudd ma doom sëñ Tuubaa ne ko sama doom tudde la doom raw na ma ndax sama doom dama ko tudd ku dul Seydina Muhammad mu feeñewaat sëñ bi ni ko damaa bëgg nga tànn ci sa ñoñ nga tuddee ma ci doom sëñ Tuubaa ne ko loolu de manu na ab diir lañ ci teg sëñ bind ko soxnaam am na gan mu bind turwa jox ko ne soo demee tudd ko si Abdou Khadir Jeylaani loolu nag koo doonul moom doo ko xam loolu kon sëñ Mandumbe lépp sëñ Tuubaa la li nit ñi ndamoo ci yoonu murit moo ko jëkk a defal sëñ Tuubaa moo ko jëkk a jox sëñ Tuubaa junni moo ko jëkk a bayal tool ba àllar moo ko jëkk a tabaxal ci Tuubaa ndax sëñ Tuubaa ko dañ denc loo ay téere ne ko bu ko wax yàq bu ko ndox yàq mu xam lam ci jublu muy ab tabax mu defal ko junni sëñ Musaa Ka wax ne moo ko jëkk a jox junni moo ko jëkk a jox junni yi dërëm boole ko wurus wu naan ngalam teg ci loxol Bàmba ma xam te mës a geesu àdduna daal di gis ni billaahi moom ma jëkk may téeméer te du liggéey ba mu di ma fay sàqam njariñ ma fëgg na kooku mooy Cheikh Ahmadou Ndoumbe. macha allah kilifa gi ñu ngi lay santaat di la gërëm xam naa ni moom demaguñ toll ni xat ngeen lool waaye dañu leen santaat bu baax bu ko fee ñu bàyyi leen rek bàyyi bi nga xam ne du bàyyi àdduna waaye dafa nekk bàyyi pour ngeen mën a nekkaat ci liggéey bi ba si kanam incha allah rabbuna dinañ ñëwaat ci yéen incha allah ñu lay gërëm bu baax a baax Alxaybu TV comme ni ñu ko waxee defal ndam tànk yi nga xam ne dox si ngeen ko fii ngir taatan loolu yal na leen fi yàlla jàppale muy nekk ay télévision ci biir Sénégal fii nag dëkku njariñ la ki fi ñëw ak ki fi ñëwul du bokk te bala ngeen nga xam di ren di déwén ki ñëw jàpp ci bis bi du yem ko ci jàppul ndax nee naa la bis bi ñetti tawfeex da ci am bisum ndimbal la bisum xiiwal la bisum njariñ la ndax borom bis bi moo ko daan wax daana bis bi daanaa ci fale dinaa ci folle te wàllu lépp lu mu la wax ba wan la ginnaaw bu doon dëddoo la ko gën a mën kon yàlla na leen yàlla defal tànki tawfeex ak xiiwal bu ngeen dem ba nekk ay télévision bu ñëwatee ñu ànd na ko ak yéen ci kanam